fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. xarit nit ñi kenn mën la tax ñuy gërëm te kenn mën la tee ñuy goree dee ka jëw dañuy lekk say yëf di wax say ayib defal leeni yiw rekk ngir yàlla yow fajal leeni lor faw tey noppi kon ñu jël faw say lor nga jël seenu yiw ku lay jëw te yow doo ko jëw jox na lay tonoo mag nga ñaayam te des nag taxaw ku lay jëw te yow doo ko jëw jox na lay tonoo mag nga ñaayam te des nag taxaw sa xol bii bu muy waree kay wañax ngirub jëw muñal ndax payu yàlla ñëw ku far jàpp far muñ ba jot ci payam ña koy noonu xëy bon mu xëy féeta kaw njegam yàlla mi boole nit ñépp def lañuy dox di mooy lub laram deeti daw ku toppul boroomam du toppub kemam ku nar ñépp nangul ko moo gën di ndaw bayal rekk saw sas ku wàccu sasam la muy def ci boppam la xal seetalaw la lay war ci nit ñépp yow dee ko def te far fàtte mboolem la war nit ci yow ku yàllay defar loo njabootam ngi kët dangay muñ ni suusi nga gis ñépp aw muñal yow te sellal sa jëf kon nga am pay gi yàlla far gën ña lay dox di jëw kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ci am du jeexal waaw alhamdulilah noonu koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu nu ñoo ñee jëkkoon ànd ak moom nu tàbbi ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëmee loolu rek laa ñaan jërë ngeen jëf noo ngi sant nag